بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljuma waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni zaman bu nekk li jaam bi di soxlo mooy borom bi di ko dolli loolu moo waral xakim yi wax ni kon jaam bi warul jug ci di sant yàlla waaye dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni lépp luy dellu ci yiw walla muy dellu ci ngëneel te di jóge ci borom bi ci leeru yonent bi lay jaare moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax umma bi nga xam ni yépp ñooy xeetam te di topp ca gannaawam mu joxañ leen ko ni su ngeen di wut ku leen tette di leen jaare ci siraatal mustaqim mu ni na ngeen topp kii innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim waaw yàlla nee na ko yow yonent bi bokk nga ca ñi nga xam ni yabal nañ leen te bañ leen yabalee ba léegi mësuñu wàcc yoon bi nga xam ni moom laa leen rëddal waaw kon boobu yàlla mi ngi delloo ci yonent bi ci mission yi nga xam ni jotoon nañ ko jiitu ci wàllu shahada waaw ku ci mel ni Adam alayhi salaam ku ci mel ni yenenti yàlla siis ku ci mel ni Muusa ku ci mel ni Suleymaan Isa ibnu Maryam ba ci le dernier des prophètes te di yonent bi di Muhammad waaw yàlla ni ko yow ca ña ñu yónni te ñu tegu ci yoon bi nga xam ni mooy yoonu njub ba noppi di guider nit ñi jëme leen ca nee na ko yow ca nga bokk waaw looloo tax xakim yi di wax ni su lay yàlla di dimbali ci sa njàng ci fatihatul kitab waaw ngay jàng ca baat yu tedd ya ba àgg ca ihdina siratal mustaqim waaw siratal lazina an'amta alayhim
xayril maxdubi alayhim wala dalin amin waaw ñu ni baat bi ngay ñaan pour yàlla gudde la ci siraatal mustaqim nee ñu baat boobu nangu ñaan ba mi ngi ci loxo yonent bi waaw noonu la ko hakim yi daan wax ñu ni yow mi nga xam ni yaa ngi wax ihdina siraatal mustaqim di ñaan yàlla mu gudde la te yoonu siraatal mustaqim ñu ni nangu ñaan ba nee ñu mi ngi ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu lay hakim yi daan wax bi ñu leen laajee ñu ni yàlla bëgg la nangul li nga koy ñaan ni na la teg ci siraatal mustaqim te bu ko wàccati nee na yàlla bëgg la nangul ñaan ba moo tax mu indil la ñoo tuddee ndigal waaw te ndigal bi mooy yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw ñoom hakim yi noonu lañ ko daan waxe waaw ñu ni yàlla pour mu nangul la sa ñaan ci kanamam ci li ngay wax ihdina siraatal mustaqim ñu ni pour yàlla teg la ci siraatal mustaqim mooy daf lay digal ni na ngay julli ci yonent bi waaw na ngay julli ci yonent bi waaw maanaam na ngay bareel salaatu ala nabi waaw ñu ni loolu boo ko dellusee moo lay indil ni yow sa nangu ñaan mi ngi ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw te loolu du rek ñoom hakim yi seen synthèse waaw loolu du ñoom rek seen synthèse loolu alquran moo ko dëggal waaw ndax alquran moo wax laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim waaw loolu alquran moo ko wax alquran moo ni leen bi may tànn yonent di ko yónni te alquran di waxu yàlla yàlla ni ci samay ngëneel yi may defal samay jaam moo tax dew ma di jeex fu sore déedéet soxlawuma ko waaw yàlla nee na ba may tànn sama ngëneel waaw nee na di ko indi ci seen biir nee na soxlawul woon may dem di jeexi fu sore ndax man yàlla dara sorewuma lépp ma jege mu ni li indi lépp jege ma man yàlla mooy lépp maa ko bind lépp maa ko sàkk mu ni moo tax bi may jël ki nga xam ni mooy le meilleur des êtres créés di gën gi mbindeef yàlla nee na jeexuma ko fu sore seen biir laa ko jeex rocc ko laqad jaakum rasulun min anfusikum waaw yàlla nee na dama xëy rek génne ko ci seen biir yéen waaw te su ko neexoon moom yàlla mënoon na ko génne ci yeneen être waaw su ko neexoon mën na ko génne ci yeneen univers su ko neexoon mën na ko làq ci biir yeneen mystère waaw mais yàlla nee na loolu fekkuma ca waaw comme yàlla ni ci sama coobare may xool lu ma neex ma def ko fu ma neex xoolit ku ma neex ma gënal ko nee na moo tax ma tànn Muhammad gënal ko waaw yàlla ni ma tànn Muhammad def ko mu nekk le meilleur des êtres créés ma gënal ko waaw képp koo xam ni bind naa la yàlla ni na nga def sa xel ni tànn naa Muhammad mu gën la yow mi ma bind waaw léegi nag ñuy xool ni ko ndax da nga koy seeti ca biir univers yi gën a sore wala da nga koy làq ca biir mystère yi kenn mënul comprendre yàlla ni déedéet laqad jaakum rasulun min anfusikum waaw fekk boobu ñëpp a ngi jaaxle fekk boobu ñëpp a ngi jaaxle di demander ni baytul muqaddas di demander ardul qudsi Jérusalem prophète ya fa jaar di yonent yi waaw yonent yi nga xam ni jaar nañ fa te ñu miin leen ba ñu defoon ni yonent mënatul génn fu dul foofu waaw ba ñu defe ni maanaa yonent mënul génn fu dul foofu waaw ndax yonent ya fa jaar waaw yàlla ni leen déedéet ci sama xereñ ak ci sama organisation may xool ci cadre bu ma neex ma génn ci yonent mu ni nag yamuma ci jël yonent rek
génne ko feneen fudul woon ca baytil muqaddas waaye yàlla ni dama koy sax faf jël def ko mu gën ña génnoon foofu waaw pour boobu jàngale ngënee la moom yàlla na mel xool ni yàlla def waaw xool ni yàlla def bàyyi ca ardul qudsi yonent yi ñu miin yëpp ak seen prophétie ak na muy rëy rëy yëpp yàlla génne leen foofu ba noppi def seen jeexital foofu waaw yàlla mën na génne nit fii def jeexitalam feneen waaw yàlla daf koy def waaw loolu am na ci yonent yi am na ci waliyu mursal yi loolu am na ci yonent yi am na ci waliyu mursal yi waaw mooy li ñuy wax ni yàlla mën na génne nit fii ba noppi def la ñoo tuddee synthèse am feneen waaw wolof ni yàlla génne na nit fii def jeexitalam feneen am na ci yonent yi am na ci wali mursal waaw bu ñu jëlee yonent bi nga xam ni moo gën ko yàlla bind te di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fan la ko yàlla génne yàlla màkk la ko génne waaw yàlla màkk la ko génne waaw mu génnee màkk feeñee màkk kon su fekkee laqad jaakum rasulun min anfusikum ñëw na di wax dëgg la ma ngay wax ak génération yi nga xam ni mooy génération yi passé ak génération yi nga xam ni ñooy ñëw waaye loolu base ba dëgg-dëgg ca màkk lañ ko gën a mën a dégge laqad jaakum rasulun min anfusikum waaw ñaari baat yooyu la Mawlaa Cheikh Ahmad Tijaani bu daan jàngale alquran ci ñu ko war a dégg ci shahada di leen wax ni leen màkk ñaari baat ñoom bu ñu déggul war nañu dégg bi ñu ni ko ban mu ni bi ci jiitu mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum beneen bi mooy xul innama anna basharun mislukum waaw nee na ñoom war nañu dégg loolu ñu ni lu tax mu ni parce que ki ñuy weddi yàlla seen biir la ko génne muy dox di wax di jëf ni ñoom mais am lu yàlla def ci moom te defu ko ci ñoom muy la ñoo tuddee wàllu nubuwa waaye nee na sooy jéem a jàng baax mu ni ba yàlla génne ku baax ci sa biir boo baaxul it nee na war nga xàmme mbaaxam waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka la feeñe te boobu ña nga doon xaar ardul xudsi parce que ñu ñoo tudd ñëpp ci ulul azmi mina rusul tudd seen prophétie ak ñi nga xam ne seen prophétie ñëpp àdduna seede nañ ko ardul xudsi lañ leen miin moom yàlla xëy ni yamuma ci génne ko Makka mais damay def même mu gën sax ña génne woon ca ardul xudsi yàlla la neex yonent bi di gën gi mi def fekk boobu laata muy génn ñëpp xam nañu cadre yonent yàlla Moussa alayhi salaam xam cadre yonent yàlla Ibrahim te di maamam xam cadre Suleymaan xam cadre Daawuda xam cadre Noox yàlla ni dana génne keneen koo xam ni ñooñu ngeen xamoon ñëpp seen cadre moom cadre mooy ëpp seen bos kenn mënu ko tebbi ndax yàllaay doxale nu ko neex ñu ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Màkka la génne waaye gis nga Màkka la feeñe waaye jeexitalam Médine la waaw Màkka la feeñe di waaye jeexitalam Médine la waaw pourtant Màkka la génne jeexitalam Médine la waaw waaw te Màkka la génne jeexitalam moom yonent bi di Médine waaw waaw tey boo jógee Màkka ci ñi dem Màkka xam nañ ko nga génn Màkka nga génn Médine jël bis yoo xam ni ñoo la war a yóbbu jaare la ci autoroute ku ko wax xam ni kon amul ay arrêt yu bare yoo xam ni wala oto yu lay gàllankoor pour nga jóge Médine ba dem Màkka boobu di nga daw juróom-benni waxtu 6 heures de temps trajet boobu def nañ ko waaw boo jëloon bis jóge Màkka bis ba di la yóbbu Médine di nga def juróom-benni waxtu ca bis ba te bis bi ci autoroute lay jaar comme ni ngeen miinee autoroute à péage nga xam ni boo ci jaar da ngay gis nu mu gaawe waaw kon kay yonent bi fa mu jóge fa mu feeñe ak fa jeexitalam nekk xaw na sore yoo tuuti waaw donte ci benn réew la nekk muy Arabie Saoudite yàllaay def noonu waaw yàllaay def noonu waaw ñu ni Màkka la feeñe waaye jeexitalam ma nga ca Médine waaw te loolu ku nekk war na ko jàng ni yàlla na muy organiser waaw
ba ci ñi nga xam ni dañuy jóge fii ñu wax ni dañuy xaji Màkka xam nga boo jógee fii loolu ngay wax waaw am na mbokk yoo xam ne ñu ngi koy waajal ñu tuddi ni dañuy dem Màkka defi seen xaj waaw pourtant boo jëndee fii sa billet ñu wax ni yaa ngi jóge fii di dem di defi sa xaj ca Màkka yow Màkka ngay tàggoo koo dégg da lay wax ni ren damay dem Màkka waaye avion bi jubalul directement Màkka waaw yow Médine nga jëm koo koy laaj ko jaaj yëpp boo jógee fii nga ni yaa ngi def si sa xaj ca Màkka avion bu fa mu lay yóbbu mooy ma ngi lay yóbbu ji ca Médine ngeen wàcc ca Médine fan ngeen jëm ca masjidi rasul ngeen jëm waaw fa ñuy wax ni moom ngay ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yow Màkka nga tàggoo di waaye gis nga Médine nga jëm ñu yóbbu la ca Médine nga def sa ziyaare ci ki nga xam ni kat moom ci njàngaleem alquran wàcc ci moom looloo tax nga mën a ñëw Màkka waaw nga dem ca moom ziyaare ko ba noppi léegi nag bu demee ba xaj jot ñu takku nag nga fas yéenee jëm ca Màkka te fa ngay jëm kat foofu la feeñe woon waaw fa ngay jëm foofu la feeñe woon waaw maanaam loolu hakim yi dañ ko daan jàngale dañ ni seetlul yow mii def sa xaj ca Màkka ñu ni nga ñëw dem Médine ba nga demee Médine yaa ngi fa fekk masjidu rasul muy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ni nga dem ziyaare yonent bi ba noppi ñu ni xaj jot nga daal di armal léegi nag ni yaa ngi fas yéenee dem Màkka maanaam kon yaa ngi fas yéene bàyyi ki nga xam ni ci njàngaleem nga demee woon Màkka njàngaleem a tax nga dem Màkka moom bàyyi nga ko Médine yaa nga jëm Màkka lan ngay seeti Màkka néegu yàlla ba di Kaaba ga waaw hakim yi bu ñu daan toll foofu ci njàngale dañ daan wax ni loolu boo ci jàngul ni yàlla rek moo fi ne jàng ci ni yàlla kenn la suñ la doon jàngal yàlla ba suba doo ko dégg waaw ndax yonent bi la mu amee woon mission la amee dem nga Médine ziyaare ko léegi nag ñu ni yaa nga jëm ca Màkka waaw defi sa xaj waaw nga dugg ci bis boo xam ni bis ba dana def juróom benni waxtu di jaar ci autoroute 6 heures de temps waaw pour ngeen àgg Màkka loolu ñu ni njàngat fa la mën a yem kon njàngat ba lañ say dégg mooy feeñ na Màkka waaye jeexitalam ma nga Médine waaw loolu dafay am ci yonent yi am ci waliyu mursal yi waaw léeg-léeg da ngay gis ci ay nitu yàlla nu ni la ñoom kat ñëpp seede nañ cër bi leen yàlla jox wax la ni fii la ñu feeñe waaye fee la ñu mujje waaw ñu ni fee la seen jeexital nekk waaw maanaam jeexital nag delluwul ci ni rek maanaam bàmmeelam fu mu nekk déedéet loolu tekkiwul jeexital mi ngi tekki nit ki nga xam ni fii la feeñe waaye fële yiw bi ëpp ci moom bi yàlla nëbboon ci moom fa la ko tasaaree waaw yiw bi ëpp ci moom fa la ko tasaaree waaw loolu la ñoo tuddee jeexital waaw su boobaa ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même ci organisation am sax ni ko yàlla defal waaw dafa nekk loo xam ni da nga koy ràññee da nga koy seetlu waaw tey nit ñi nga xam ni yëpp yàlla dimbali na leen ñuy dem Màkka di seetlu kenn ku ca ne boo agsee loolu ngay njëkk seetlu waaw bari na ñoo xam ni dañ koy wax waaw da ngay dégg ñu ni Màkka ak Médine soo seetloo ñoom ñaar ñëpp ñaari dëkk la ci biir Arabie Saoudite ñu ni waaye la leen di jaaxal dëgg-dëgg ñu ni soo demee Jidda doo sentir ni yaa ngi ci dëkk bu Màkka ak Médine nekk ñu ni waaye soo demee Màkka li ngay ressentir yëpp boo demee Médine day mel na Médine ak Màkka seen nit ñi ñaari nit ñu bokkul lañu te pourtant benn xeet lañ waaw ñu bari loolu la ñuy njëkk seetlu nee na ñu lu tax boo gisee nitu Màkka yi nit ñiy dund Màkka ak nit ñuy dund Médine ñu mel na ñoom ñaar bokkuñu dara te benn xeet lañ waaw ma ni leen yàlla ci jeexitalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la defe ni bi ko ñiy génnee ñee ñoo ko accueillir waaw loolu ba léegi dafay feeñ waaw bi mu gàddaayee jóge fii ñële la yàlla def ñoom ñu accueillir ko waaw noonu ñu accueillir ko woon ko ba léegi yàllaa nga jël feeñu waayu noonu ñu dalalee ko di ko wane ca seen jawwu dëkk ñoom muy Médine waaw muy Médinatul Munawwar te pourtant Màkka la Kaaba ga nekk de waaw waaye ñi ko miin ñëpp laaj leen képp ku ci passé ñetti weer Màkka passé ñetti weer Médine ñu ni la tànnal kër da ngay dem Médine nga tabax fa kër waaw te doo xam sax lu tax parce que dëkk baay gën a dal ci yow dëkk baay gën a leer ci yow dëkk bee lay gën a neex ndax ñoo dalaloon yonent bi waaw te fee la Kaaba ga nekk waaw te Kaaba gi mooy la lay yëkkati pour nga dem defi sa haj waaw
moo tax yàlla doxale noonu ci wan leen ni moom kat ki mu génn ci seen biir mooy ki nga xam ni tànn na ko mu def gën mu nekk gën gi mindeef léegi nag ñu ni yow mi taxaw koon di ñaan yàlla ci fatihatul kitab nga xam ni fooy julle da nga koy jàng nga dem ba ci ihdina siratal mustaqim ñu ni loolu ngay ñaan pour yàlla teg la ci njub ñu ni pour njub ba dëggu pour njub ba nga nekk ca yàlla def na loolu ci loxo yonent bi waaw léegi nag ñu ni ndax da ngay tàllal loxo yonent bi di ko ñaan ñu ni déedéet yàlla nee na jaare ko ci julli ci moom waaw yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw ñu ni yàlla nee na jaare ko ci julli ci moom waaw looloo tax hakim yi daan wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cër bi ko yàlla defal nee nañu du da ngay taxaw rek maanaam di ñaan yonent bi wax ni yonent bi may ma nàngam wala muhammad may ma nàngam waaw am na ñu yaakaar noonu ngay ñaanee ci moom ñu ni soo bëggee ñaan dara yonent bi ci leeram da nga koy barkeele salaatu ala nabi waaw maanaam da ngay def tawasul ci moom waaw yonent bi pour mu jëriñ la da ngay fexe def tawasul ci moom waaw tawasul bi yàlla moo ñu ko jàngal mooy yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw tawasul bi moom la ñu yàlla orienté ni ñu su ngeen bëggee def tawasul ci cadre muhammad da ngeen di dellu si julli ci moom waaw comme salli ala sayidina muhammadin alfatihi lima uxliq wala allahuma salli ala sayidina muhammad nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim waaw wala allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim waaw ñu ni benn bu ca nekk rek tànk yaa ngi yeesal tawasul bi sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ni leeram ci lay jóge ci moom nag di la jëriñ yow waaw ci la leeram di jóge ci moom di la jëriñ waaw moo tax dégg-dégg bi ko yàlla jox moom yonent bi ndax ci moom la wàcce alquran mu am ko ci mën a orienté nit ñi ci siratal mustaqim dégg-dégg la boo xam ni boo ko déggee rek daf lay doy sëkk waaw xam nga lii ñu nekk di shahru ramadan waaw muy weer boo xam ni soo ci xoolee ba mu raw la dootoo ko dabaatal lu dul déwén waaw weer boo xam ni boo ci xoolee jaamu woo ci yàlla na nga ko war a defe wala wooroo ko ba mu raw la doo ko dabaatal lu dul déwén léegi nag ci doo ko dabaatal lu dul déwén ca la xakim ba laajte ni ndax yow sax déwén da nga ko fekke waaw problème ak ngoog waaw problème ak ngoog waaw mu ni ndax yow déwén da nga ko fekke waaw waaw maa ngi fàttaliku ci ramadan daaw jéeg amoon nañ fi góor gu baax ndeysaan waaw bu fi nekkoon ca shahru ramadan bi passé ca la génn àdduna waaw te shahru ramadan ba njëkkoon bële passé woon ba ñuy julli korite ñoo dendoon nii waaw ndekete booboo doon mujj shahru ramadan bii passé la génnoon àdduna kon la xakim ba wax dëgg la ni yow mi nga xam ni da nga ni koor gi moom naa bàyyi noonu rek ba kooru déwén nee nañ ku la wax koor déwén daa ko fekke waaw kon kay koor gi nga fekke profitu ci li ci naafila def ko li ci yiw def ko waaw li ci ngëneel def ko waaw li ciy naafila def ko li ciy ngëneel def ko waaw li ci yiw def ko waaw waaw te naafila it nit ñi dañu xamul gis nga naafila ba ci ëpp yiw mooy ba nga jiite sa njaboot waaw loolu nit ñi xamuñu ko naafila du julli farata de waaw julli farata du mooy naafila ba waaw ndax am na ñoo xam ni du ñu sonn ca julli farata ca naafila la ñuy sonn ñooñu la ñuy yee waaw am na ñoo xam ni du ñu sonn ca julli farata dañuy sonn ca naafila waaw maanaam da ngay gis julli farata ga duñ ko jox gëdd su même koor jotee sax dañuy jàpp ni pour ñoom naafile ba rek ngay wuti sa kol de muuru ji naafile waaye julli farata ji duñ sa sonn ñu leen di fàttali ni leen julli farata mooy farata ga naafila la yonent bi nee na naafila ba ca ëpp yi mooy ba nga jiite sa njaboot waaw xam nga bu ne ba nga jiite sa njaboot kon xëccoo naan xëjuma fi ak lu tax ñu teg ma ci buntu jàkka ja kon kay kooku dootoo jooyati lool waaw dootoo jooyati loolu waaw dootoo jooyati loolu waaw ndax yonent bi dafa daan bëgg shahru ramadan nit ki mën a orienté waale njabootam foofu nga gise sax ci mag ñi nga daan gis même bu ñu daan dem jàkka ja nga gis ñu jiitalaale seen njaboot ñoom waaw comme mënuñu leen jiite ñu yóbbu leen ñoom wutal leen ku leen jiite waaw waaye boo leen mënee jiite leen waaw ndax naafila la moo tax ñu ni balaa ngay sonn ci naafila sonnal ci julli farata gi ba noppi boobu mooy farata waaw bañ nag def nu ni def nu Sénégal gën a sonn ci naafila que julli farata gi waaw
kooku dafay jaaxal nit ndax yonent bi dégg-déggam na ma ko waxee ci alquran ni mu soree ci moom leer gi sore ci moom wàcc ci moom mu yore ci synthèse boo xam ni su la waxee rek nga xam waaw gis nga sahru ramadan comme ni ñu nekk Umar daf ko mës a laaj Umar dafa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Umar di ko laaj ni ko ñi nga xam ni moom sahru ramadan xëy na ñoom daal liñ ciy bàyyi xel mooy xiif bi ñuy xiif rek waaw léegi ñooñ luy seen atte waaw ndax ñoom daal bu ñu xiifee rek la ñuy jàmbat waaw Umar lu mu ci jublu woon mooy dafa doon kaf waaw yonent bi ni ko Umar kaay ma jàngal la loo xam ni soo dajetee koo xam ni mi ngi ci sahru ramadan di jàmbat xiif wax ko soo ko waxee loolu dana ko suurloo Umar ni ko lan yonent bi ni ko waxal ka nga xam ni ma ngay woor ca bëccëgu weeru koor ni ko xiifam boobu lam koy jëriñ mooy bis ba nga xam ni bisub yawmal xiyaam la ñëpp dañuy dekkee xiif moom mi doon woor yàlla dana def bu dekkee mu suur waaw seetal ma boobu jàngale yonent bi ni Umar waxal ka nga xam ni ca shahru ramadan ca bëccëgu koor xiif na moom bay jàmbat ni ko xiifam googu naka muñ Umar ni ko lu tax mu ni ko parce que suñu demee yawmal xiyaam ba nit ña dekki képp koo xam ni dekki waale woon ngaa xiif te daan nga woor ngir yàlla tax yàlla dana fexe ba ca xiif googu mu suural la bis boobu mu ni képp ka nga xam ni nag ci shahru ramadan moom dafa daan rek wax ni moom du woor donte mën na ko waaye daal foog mu lekk foog mu naan ndax dafa ragal xiif bis bi nga xam ni soxla na suur muy bisub yawmal xiyaam yàlla dana ko fa xiifal ba bu taxawee di miir te miiram googu du tax mu daanu déedéet su miiree yàlla dana ko taxawal àtte ko waaw keroog ba Umar déggee baat boobu ci yonent bi dafa ni ko kii de koo ko waxati te mu daan jàmbat wàllu xiif ci shahru ramadan ndekete dana ko muñ ndax xiif ba moo koy préparé ca ëllëg suur bi nga xam ni moom la ko yàlla war a suural su taxawee ci kanamu yàlla waaw te dëgg la ndax boo seetee ki génn àdduna kay am na ñoo xam ni ndékki nañu ba pare génn àdduna ñi añ ba pare ñi jotuñu sax ndékki ñi feebar ay at lekkuñu mais ki génn àdduna su fekkee organisme dañ ni ñam moo koy dundal waaw léegi ki génn àdduna moom lu koy dundal ci bàmmeelam amul kenn ku ñëw di ko jox ñam de buñ ko doon jox it du ko jëriñ léegi ñu ni su dekkee noonu nag war a taxaw 50 000 ans ci yawmal xiyaam ci kanamu yàlla waaye léegi xanaa moom balaa muy taxaw comme dafa war a taxaw kay te jëmm nit la war a doon xanaa war nañ ko jox mu lekk war nañ ko jox mu naan ñu ni déedéet te ñu ni war na taxaw ci jant boo xam ni jant bee koy tiim ba bu yëkkatee loxoom laal jant bi ba nga dégg yuuram di xët waaw yuuram di xët na ngay tegee ruy ci taal ba dégg muy xët maanaam yuuram di xëte noonu ndax tàng ñu ni mu taxaw ci tàngoor boobu amul ku ko jox ndox mu sedd amul ku ko jox mu naan amul ku ko jox mu lekk léegi kooku bu fekkee du yàlla ci kàttanam la taxawale yow nooy taxawe ki toog ñetti fan lekku rek boo ko ni woon taxaw fii dañ ni la man kay mënuma taxaw ndax maa ngi toog ñetti fan lekku léegi nag ñu ni ki war a taxaw 50 000 ans yonent bi ni secret bi yàlla di def ba taxawaay boobu doo ko yëg doo yëg xiif nee na mooy nga daan woor maanaam di xiif ngir yàlla te mooy woor ci shahru ramadan waaw gis nga sens bi mu am mu ni gis nga sens bi mu am mooy woor ci shahru ramadan waaw moo tax ba ca Umar jógee comme moom it jàngalekat la ba mu nekkee amirul muminin ca la Umar woo mbokk ya ni kaay ma wax leen ñu ñëw mu ni yawmal xiyaam yàlla resalul kenn yére juróom-ñaari mètre percale yan lay sàng ci suuf sa lay yàqoo su fekkente ni nit la ñi bokk ci ñi yàlla di yàq seen yaram ndax am na ñu yàlla di protéger seen yaram loolu am na ba léegi yàlla lu ko neex def waaw bu dee même sax ñi dul jullit naan dañ lay solal costume ak dañ lay solal leneen loolu it ca suuf si lay def Umar ni ki yàlla yoreel yére daal yawmal xiyaam ñu ni ko kan la mu ni mooy ki nga xam ni jël na yére bu baax jox ko doomu aadama ni ko solal jox ko jullit ni ko solal yére bu baax la wax de waaw yére bu baax la wax léegi nag yow miy joxe yére maanaam fexeel ba yére boo bëgg ñu solal la ko ëllëg rek joxeel bu mel noonu moo tax mag ñi daan tere naan sagar kay kenn du ko joxe ndax bëggoo ñu solal la ko ëllëg Umar bi mu nekkee amirul muminina mu ni leen ki yàlla yoreel yére yawmal xiyaam bu ñëpp dekkee nga xam ni yére amul mooy ki daan jël yére bu baax joxe ko ngir yàlla mu ni ki yàlla yoreel nga suur yawmal xiyaam mu ni mooy ka nga xam ni daan na jël ñam joxe ko ngir yàlla ak ki nga xam ni mu ni mooy li nu yonent bi jàngal mooy ki nga xam ni daan na xiif ci shahru ramadan fekk xiifam nga yàlla doo nga tax ndax mënoon na dugg ci néegam lekk kenn du ci xam dara génn ni dafa woor ku koy toppatoo sax wala dugg ci néegam naan waaye woor na nangu xiif ngir yàlla yàlla dana ko suural yawmal xiyaam waaw nii la ko Umar jàngale waaw kon nga xam ni
soo jàngatee ci baat boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ak njëriñ bi nga xam ni Umar dégg na ko ca ba mu nekkee amirul muminina tasaarewaat ko kon da ngay yëg ni alquran li muy am solo ci bis bu nekk nga yori jukki ba jàng ko fu nekk nga dégloo fa tafsir nga dégg alquran ba noppi jëfe ko moo ko ëpp solo te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ci sahaaba yi kon nag yàlla na yàlla yàgg di ñu taas ci seen barke di ñu muur ci seen leer ñuy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndu abadan ba biir illiyin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu